que ne Eumeu Sène ñu bëri fi mu ne nii dañoo jug taxaw pour jàppale ko. moo Eumeu Sène. waaw waaye nag xam nga làmbu dafa am ay sarax yoo xamante ni moo ko yor am ay tegtal yoo xamante. allahu akbar kilifa gu mag dina wàcc liggéey ci fan yi ñu jëm ji ni ma Mouhamed ma ne ko naa mënuma kaam wax la ko. Eumeu Sène day daan ki nga xamante ne moom mooy Franc wala Franc day daan ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène kii nee na moom Mouhamed ma ne ko naam mënuma kaam wax la nu mu koy daal di daanee ak combat boobu nga xamante ne fan ñu daal di jëm ki mu koy daan nan la koy daane ak yenn sarax lay faral def ba tax mu daan ko. jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou tey na ma fas yéene Cheikh mu waxtaan fekk ko fii nga xamante ne moom mooy Touba ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi waaye tamit ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ne moom mooy daal di ñaan Serigne bi maa ngi leen nuyu te di la siyaara di la bàyyi nga nuyu mbokku internet yi aouzu billahi min asaytaani rajimi bismillahi arrahmani rahimi xaalu subhanaka la hilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim Mohamed noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di ñaanal waa Sénégal ñëpp ku ci nekk fa ngay déggee suñu kàddu suñu borom subhanahu wa taala defal la fa jàmm yow ak sa ak njaboot bisimilah masallah Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou lañ koy daal di wax muy jàmbaar loolu Serigne bi nag tey ñu fas yéene Cheikh mu waxtaan ñu jub ci benn combat boo xamante ne diggante Franc la ak Eumeu Sène Franc day daan ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène wala Eumeu Sène day daan ki nga xamante ne moom mooy Franc nee na ma xam ne ko naa mënuma kaama leeral la ko combat bi ni muy daal di demee moo xam jël la te jël bi ci ginnaaw saako yi lay amee wala sax jël bi ci digg géew bi lay amee loolu lépp dinaa la ko daal di wax sëriñ bi tey ñu jub ci combat boobu noonu lan nga wax ci diggante ñaan ñun mu ni bari ni combat bu dafa am li nga xamante ne moom mooy mystique lan nga ci daal di wax. combat diggante Franc ak Eumeu Sène dafa nekk combat boo xam ne Mohamed dana la ci indi ay leeral yu yéeme. ndaxte ki nga xamante ni moom mooy Franc. waaw ndam li ci guddi yi ñu toll nii. mën naa ne la jege na ko lool. moom Franc. waaw. waaye nag lu ndaw. mën na koo yàqal de. ndaxte da ngay gis que ne Eumeu Sène ñu bëri fi mu ne nii dañoo jug taxaw pour jàppale ko. moo Eumeu Sène. waaw waaye nag xam nga làmbu dafa am ay sarax yoo xamante ni moo ko yor am ay tegtal yoo xamante ni moo ko yor te làmbu kat des koy la tourné ci nagu benn melo wu ñuul kukk. dëgg la bu fekkente ni nag wi dañ ko rendi jël saafara sa nga xamante ni moom la ñu war a jox mbër mi. mu taxaw ci kaw yàpp nag wi daa koy sangoo. su paree ñu jël ndawal gi saraxe ko làmb ji day daal di la tourné wu. buñ ko defoon ci jamono ji làmb ji daw sax kon làmb ji day la tourné wu. waaw man sarax boobu xam naa ko. te amul benn mbër boo xamante ni mës nañ jëflante ma defal la ko. te indiloo ma ndam. kon dama naan Franc na gën a tee rek bu baax ci combat bii nga xam ne ci la gëm. Eumeu Sène nag damay wax ne moom ci jëmmi boppam bu sonkoo ay saraxam. fonk ay mbiram. waaw yàlla mën naa def la nga xamante ni mooy sutura. waaye nag ci combat bii nga xamante ni ci lañ jublu ñoom ñaar. waaw tension moo ci nar a am te it surprise dana ci am incha allahu rabbi. surprise dina ci am. waaw diggante Franc ak Eumeu Sène moom surprise da ciy am moom ndaxte day nekk làmb joo xamante ni. làmb ji kii la nii daal day peese ci diggante 50 ak 45. waaw noonu. waaye sëriñ ñi bari jàpp ni Eumeu Sène amul ñaan amul gàllaaj amul ay ñaan lan nga leen di wax. Eumeu Sène am nay ñaan te it am nay sarax yu assuré. moo Eumeu Sène. waaw am nay ñaan te am nay sarax yu assuré. te Eumeu Sène fi mu ne nii maanaam combat bi lu mu gën a guddee. waaw waxuma la ndam li ci moom lay mujjee de waaye en tout cas daal combat bi moom bu guddee am na ci koo xamante ni du ko arrangé. du ko arrangé parce que làmb ji bëgguma koo yàq. te dafa jege si moo tax. bëggu ko yàq dafa jege waaw waaye kii daan. képp koo xamante ni maanaam yàlla dogal na. waaw bëgg koo xam wala yu ni mel. waaw boo jokkoo ak man incha allahu taala al karimin danaa la ci wax loo xam ne dana tàkk te du fay. kon sëriñ bu la nit wooyee nga wax ko kii daan. waaw képp ku ma woo mën naa la wax kii daan si diggante Eumeu Sène ak Franc. waaye doo ko wax ci internet bi. non du ma ko leeral léegi ndax fi mu ne nii am na ci kilifa gu mag goo xamante ni. man ak moom dañ si jokkoo te moom dafa am kum ciy ñaanal te bëgguma di leeral loo xamante ni mooy kii. ndaxte ñoom ñooñu sax woo nañ ma ci bëgg ma ñaanal leen ci waaye la ma leen laaj fi mu ne nii dama leen laaj amuñu ko te fi mu ne nii dama xat ci màggal gi ak yenn liggéey yi moo tax. macha allah waaw sëriñ bi nga ne ma sànq am na kilifa gu mag goo xamante ne dina wàcc liggéey ci jamono yi ñu jëm sëriñ bi moo xam politicien la moo xam ab maaral ak lu mu mënti doon sëriñ bi loolu foo ko teg ak noo ko gisee. waaw dafa am kilifa goo xamante ni ci guddi yi ñu toll nii. waaw mu ngi ci kaso bi ñu téye waaye day faatu. parce que alxuraan day faatu kenn mënu koo sofe nag. te képp ku génn ne da koy jéem a sofe. waaw kooku day fen wala day nax boppam. ku mag koo xamante ni informé nañ ma ko information bu leer nañ ñi ma gis ko nii mu faatu mbooloo meeg yëpp ñu ko war a jullee ñëpp taxaw nii ci dëj bi. waaw kooku moom. ne ni mën naan la kuy dund di dox la rek. kuy dund di dox la ku faatu di dox la rek. waaw moo tax Sénégal ku fi nekk. bàyyi sa bopp. billaahi Mohamed xamal na saraxe nañ la. dëgg la Mohamed gis nga nit ñi sacrifice yu bon yi ñuy def ngir rey nit. mbaa sacrifice yu bon yi ñuy def ngir fexeel nit. waaw wallaahi wa rabbul kaabati ku amul gàllaaj doo ci mucc. moo tax ñi ma fi sampoon ci politiciens yi daaw. ba campagne yi di am chaque jour dañ may woo di ma ñaanal.
chaque jour dañ may am na ci koo xam ne sax dana ma sëñ bi dama la bëgg a bindal damaa bëgg nga yónnee ma sa carte d'identité ma dugalal la fii demande boo xamante ni maanaam yow dafay mel ni ci sama société bi fii da nga cee nekk chaque weer ñu fay la 400 000 barki alxuraan ma bañ man du ma lekk ak Mouhamed nga la doxoo ci loolu ma ne ko man ba ma lay ñaanal ci élection yi ngir nga gagné dama la doon ñaanal ngir Sénégal ndax xamoon naa ne su ma la ñaanalee ba nga jot si réew mi la nga bëgg da nga ko am su ma la ñaanalee ba nga toog ci sa bërëb boobu la nga bëgg ci réew mi mën ngaa jëriñ réew mi mën ngaa jëriñ Sénégalais yi loolu moo taxoon ma la doon ñaanal waaye ñaanalu ma la woon ngir ngay yëkkati alal réew mi di ma ko jox dëgg la waaw masha Allah mi ngi doonu sëriñ bi daanaka actualité la woon mu woon ñàkk ñu daal koy waxtaanee mu doon jëmm joo xamante ni saa su ne ñëpp xamee nañ ko ci fulla ak fayda ak ñaanal nit ki ba pare avancé sëriñ bi damay daal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllu ñaan su ma nee ñaan wax seet ndax mënoo wax ñaan ba pare tëb seet te sa jëmm ji nee nañ Touba boo duggee biir Touba boo nee ana kii seet clando yi dañ lay indi ba sa buntu kër ndax sa buntu kër la ñu daal di gaare sëriñ bi ci wàllu seet ak lan ngay faral di seetee. Mohamed seetu kurus gii laay seetee. gi mën naa yëg di sama loxo ne Sénégal fii. waaw kenn dàquma ko fi muy seetu kurus. seetu kurus. ci seetu alxuraan gu wér laay seetee. ci ay alxuraan yu wér ak ay ñaani suñ borom subhaanahu wa taala yoo xamante ni. waaw moom laa topp di ko tarbiyew ay juróom-ñaari at ba suñ borom tàggatal ma seet gi rawxaan yi wuyu si ma. moo tax lépp lu ma wax ci réew mi. waaw da ngeen koy gis. lépp loo xamante ni mës naa ko daaw lan laa fi waxoon ci faatu Aziz Dabala gi. dama leneen du yàgg dara di ngeen gis fecckat boo xamante ni day faatu te du yàggul dara doon na tourné benn clip. dëgg la ba ma ko waxee juróom-ñaari fan amu ko mu faatu. te suur ba ma koy wax. waaw dama ko wax ci télé ba ñëpp dégg ko moo tëddaat am ku ma ci doon waxtaanal. ci fajar ga ba ñu yeewoo la faatu. man du ma waxantu Mohamed. dëgg la seet nag képp koo xamante ni yàlla dogal na nga bëgg ñu leeralal la say mbir ba mu leer naññ. waaw moo xam sa diggante ak sa borom kër moo xam say mbiri bopp. waaw moo xam yow ci sa jëmmi bopp. waaw sa saw ay sarax. waaw wala nga bëgg a xam sa tabiha. waaw ba xam si tabiha bi ñuy wax turaabiyu. waaw xawaabiyu. waaw maa iyu. naari yu. ban tabiha nga ci bokk. ak juróom-ñaari bis yi ban moo ci sa bis. waaw ak sarax yi ban moo ci sa sarax. waaw juróom-ñaari biddiw yi mustarix marix. waaw samsu. waaw ban moo ci sa biddiw. mu leer naññi ci fukki biddiw ak ñaari. waaw ñu leeral la ko da ngay fexe nga jokkoo ak man incha allah rabbi. ndaxte wàllum seet Mohamed. nee naa la bëri nay façon de. dëgg la waaye ñun seetee wuñ ci lu lislaam daganalul. dëgg la li ñuy seetee lislaam moo ko reconnaître mu nekk seet gu wér. boo xam ne képp kuñ ci seetal incha allahu taala karim da nga ñu sant ci sayar da nga ñu sant ci baatin. macha allah waaw jërëjëf mi ngi noonu ci wàllum seet ndax nag jàmbaar la joo xamante ni saa su ne seet kenn rek si présenté waaye nag sëriñ bi am na jaaro yu doy waar yoo xamante ni yaa ngi koy faral di ko joxe muy jaaro yoo xamante ni commerçant yi ñu ci bëri ci seen baaraam yi boo demee fekk ko ci ñu si bëri sax ñu ngi lay daal di pirate di wax ci jaaro yi ak per bi sëriñ bi ana jaaro yooyu noonu. jaaro yi Mohamed dama ciy liggéey commande bi du taxaw lu ma ci liggéey nit ñi dañ koy jël. moom jaaro yi. waaw waaye nekkul nag jaaro yoo xam ne dama koy commande di jaay méttu leen sëriñ yi dajale seen ay peru jaaro per yi nga xam ne moom la ñu defaree ay fer la ñuy jël di ko def si seen jaaro yi. di leen ko jaay. dëgg doxuy ma noonu. man jaaro da ngay woote nga commande ñu xoolal la sa ay mbir ba xam yow jaaro bi ban xeer nga war a am. takk ko ak ban façon couleur ak ban nature nga bokk. dëgg la liggéeyal la jaaro bi génne sarax yi defar yi ñu war a defar yëpp yónnee la ko. jaaro bi nag Mohamed du ma jóg si di ci wax ne ci làmmiñu kàkkatar laa koy liggéeyee te ku nekk xam na ne kàkkatar aw doxinam yeex na waaye suñ borom may na ko mu yor jat goo xamante ni amul lenn lu muy jat ci mala yi nga xam da koy soxla di ko lekk te du ko lonke ak làmmiñam du ko jot. dëgg la jat googu noonu nag. xam nañ ko te moom la ñu suñ borom subhanahu wa taala dimbalee ñu koy liggéey ci làmmiñu kàkkatar. moo tax jaaro bi xam-xam bu wér la ne képp ku ko takk. di nga nekk millionnaire. moom jaaro bi képp ku ko takk di nga nekk borom wërsëg di nga nekk borom daraja te képp koo xamante ni takk nga ko suñu borom dañ la musal si cat dañ la musal si pexe noonu képp koo xamante ni daf la liggéey maanaam du mën ci yow dara si jaaro bi waaw te li ci gën a doy waar Mohamed mooy jaaro bi boo ko takkee boo doon lijjanti kayit xef ak xippi lay doon moom jaaro bi waaw moo tax moo di nekk bitim réew li ma leen di gën a soññ mooy ku ci amul woon fexeel gaaw nga am ci jaaro bi moom jaaro bi waaw ñoom ñi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe kayit te nekk réew ma rek ñi nga xamante ni ñu ngi fi Sénégal te am jafe-jafe kayit te bëgg a dugg réew ma tamit nañ fexe ñu am jaaro bi insha allah rabbi masha Allah bu fekkante ni da ngay liggéey ay milliards nga di ko am par journée milliards yi di tasaaroo mbaa ngay am ay millions doo xam fu millions yi jaar fexeel nga am jaaro bi lépp loo am dina toog ci sa loxo balaa moo dem leneen ñëwaat dëgg la waaw mudu yu bëri nag am nañ ci jaaro bi am nañ ci ndomba gi nga xamante ni mooy ndomba kaaraange gi ndomba gi nga xamante ni ndomba samp la moo nekk ni waaw masha Allah képp ku ci yittewoo insha allah rabbi naa la moom
ndimbalul yàlla dëgg mooy tax nga am ko muy nga gaaw woote jokko ak Serigne Cheikh Abdou Serigne Saliou borom xalima gi. macha allah acci mi ngi noonu sëriñ ma ne damay daal di ñëw ci lu doy waar loo xamante ne moom mooy wàllu nopp ñu bari dañ koy yombal ba nga xamante ni da ngay dégg ñii naan nopp 24 heures ñii naan nopp 72 heures ñii naan nopp jooni te dégg naa soo nopp koo noobal ku ne gis na ko ba jox la résultat sëñ bi ci wàllub nopp Mohamed waaw juróom-ñaari pitaaw waaw weeyu mbaam waaw morso bu xonq waaw juróom-ñaari doomu soble waaw lii mën naa ci noom nit ki balaa 24 heures yi mat mu topp la comme ni xaj di toppee borom ci loolu nga lim barki alxuraanu karim waaye noob googu noonu waaw boo paree da nga koy tàngal baxal ko ba mu ñor xomb billahi lazi la ilaha illa huwa boo xamee yoon wi maanaam dama bëggul leeral lépp waaw waaye su ma defaree li may defar ba pare ba sox ko waaw ba jël turi ba jat ko ba dugal ko waaw billahi lazi la ilaha illa huwa bu ma ko suulee waaw kooku xalaa kulli haalin tànk mu ngi yëkkati tànkam di ko dox ci suuf gi nopp bi gën a jàpp maanaam moom ci jëmmi boppam tànk mu ngi dox ci kaw suuf si waaw nopp gi day gën a jàpp mu lay gën a bëgg di la gën a topp comme ni xaj di toppee borom te du ko sañ a bañ Mohamed am ci beneen boo xam ne dama koy liggéeyee ci maanaam mooy xolu piison benn melo boobu day jàpp tubaab di jàpp nit ku xonq ak nit ku ñuul te ñetti façon doomu aadama yi képp ñoo am ci kaw suuf ci xaalam bi muy nit ku weex nit ku xonq ak nit ku ñuul te noob googu bàyyiwul kenn ci piison benn melo ci laa koy liggéey am ci beneen boo xam ne moo gën a yéemeeti gën a doy waar te yooyu boo gisee li tax ma koy liggéey Mohamed jamono moo ni toll moo tax ndax damay gis ñu bëree ñoo xam ne dañuy soxla ku leen noobal irsan ak koo xamante ni maanaam dañ leen jubal ak seen borom kër jàppale leen ma gis leen ñu si daj ay coono di ci dem ci ay sëriñ yoo xamante ni xamuñu lan mooy nopp dëgg la moo tax ma leen liggéeyal noob yooyu nga xamante ni képp ku ma ko liggéeyal ci tàng-tàng bi da nga ma sant da nga ma gërëm te it xalaa kulli xaalin dootoo dem ci keneen di ko fa liggéeyalu ci wàllum nopp waaw wàllum noob nag bëri na ñoo xamante nii maa ngi leen di dégg ñu ciy wax waaye defe naa ne la ma ci xam cataat gi sax xamuñu ko si wallaahi alhasil ci wàllum nopp waaw wàllum noob moom Mohamed waaw ki ma ci jëflantewul lay tiit waaye ku ma ci jëflanteel waaw sama xel dal na ci yow bu baax ndax xam naa ne la nga bëgg da nga ko am te xam naa ne da nga kontaan bu baax a baax macha allah Mohamed waaw xam-xam dafa bëri te dafa wute ay façon te it dafa gën a gaawanti dëgg la am na ci nopp goo xamante ni ñu ngi koy liggéey ci meewum bëy nga xamante ni maanaam ñu ngi koy liggéey ci ay alxuraan yi wa alxaytu alayka mahabbatan minni nga xam ne nopp gu yéeme la gu efficace moom tamit gu gaaw waaye nopp googu dana def juróom-ñaari fan soog di jàpp moom nopp googu waaw kon am na yoo xamante ni 24 heures mën na koo diire jàpp am ci yoo xam mën na diire ba juróom-ñaari fan soogay jàpp waaye képp koo xamante ni yittewoo nga ci waaw insha allahu taala al karim boo jokkoo ñun bu soobee yàlla dinañ la liggéeyal nopp ga nga xamante ni moo gën ci yow bu soobee yàlla suñu borom masha Allah aci sëriñ bi daanaka waxtu yu daan nay xàcc jëm ci jeex mënu woon ñàkk ñu daal di waxtaane loolu jëmm ji yoo nga xamante ni wax dëgg fa yàlla kenn dootu la présenté ci wàllu ñaan moo xam lu mu mënta doon ak lu waaye soxla ci ñaan sëriñ bi dañ koy daal di tëjee ak sangat yi nga xamante ne yaa ngi koy faral di joxe balaa ñuy wàcce li nga xamante ne mooy émission bi sëriñ bi anam Mohamed dafa am ay sangat yoo xamante ni maanaam ubbiku moo ko tax a jug ak yëkkatiku ak wàllu bayra am ci sangat goo xamante ni maanaam ci wàllu kàttan lay dox sama pommade bii nag képp ku ma ko jox mën nga sëy 30 minutes wallahi lancimi képp koo xam ne maanaam da ngaa bëgg am kàttan rek waaw bépp góor bu ma ko jox waaw sëy ak sa borom kër sëy boo xamante ni da nga ci jëlee ndam insha allahu rabbi sa awara moom dana dëgër tey da nga am kàttan bu baax ñi nga xamante ni maanaam yàlla dafa dogal ne waaw seytaane daf leen jàpp ay liggéey fees dell ci ñoom pommade bu ndaw bii laa lay jox boo ko sangoo billahi lazi la ilaha illa huwa képp koo xamante nii sab noonu la dëkk ak yow dan la abal moom mi waaw du la xajoo de maanaam pommade bii ak li mi ndaw nii waaw boo ci bëggee génne sa am noon ci sa kër waaw da nga koy jël nga def ko ci biteel di ci raxas say tànk foo jógee moom bu fa jógee day xat day génn kër ga abal la ko boo ko sangoo ci tàng-tàng bi te woowa boo jàkkaarloog sam noonu du fekkee déwén moo tax sangat gi képp ku ma koy jox yow ci sa jëm bopp naa xool ba xam ne yow mii nii war nga ko mën a am ma soog la koy jox dëgg la pommade bi nag képp ku yàlla dogal waaw nga yittewoo ci foo mën di nekk ci àdduna bi dal la fa fekk danañ la ko libéré nga jot si masalla waaw bu fekkente ni nag Touba nga nekk mën nga see jot bu fekkee Dakar mën nga see jot bu fekkee Kaolack mën nga see jot foo mën di nekk insha allah rek boo wootee rek da nga si jot bu soobee yàlla suñu borom masalla waaw aca jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou mu doon jàmbaar joo xamante ni yàlla dimbali ko loolu ci wàllum xam-xam waaye mu doon jàmbaar joo xamante ni suñu borom dimbali ko loolu ci wàllum lasaara Serigne bi lan ngay daal di tàggatoo ak la nga wax li nga xamante ni mooy wokk internet bi waaw xanaa di julli ci sangu-sang yi rek Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di wax Muhammad waaw coona li muy baax ak coona li muy neex ak bànneex li muy neex waaw maanaam xol bu sedd da koo gën dëgg la Muhammad nit ñi nañu fonkonte te joxante worma te joxante cër te jëm yàlla rek tax
dëgg la ndaxte Mouhamed àdduna bi yàggut te it lu waay rendi rek xamal ne ci sa ay loxo lay nàcc. dëgg la ndaxte olof kat dafay wax daan ne képp koo xamante ni maanaam yaa ngi yéene nit lu bon. xamal ne yéene néeg la te borom moo cay fanaan. dëgg la kon lu waay yéene boppam na ko yéene moroomam. dëgg la Serigne Saliou daana wax daan ne heure bu ñu jullee ba pare si jumaa ji daa nga dégg ñu ne Serigne bi nee na. na ngeen baalantee àq te lu waay yéene boppam na nga ko yéene sa morom. dëgg la kon daal doomu aadama yi nañ yéenante jàmm te jëm yàlla tax. macha allah doomu aadama yi nañ soppante rek te jëm yàlla tax. macha allah doomu aadama yi nañ ànd rek te jëm yàlla rek tax. macha allah ndaxte man ñett yi dama leen ragal Mouhamed. muy ban ak ban. mooy ki lay siiñ te bëggu la. ak ki lay jey te bëggu la. ak ki lay jey te bëgg li nga yor. yii dafa mat a bàyyi xel ñett yi. dëgg la man nag ki nga xamante ni moom laa gën a bëgg ci àdduna. waaw mooy ki nga xamante ni. daf laa jàpp ngir jëmi yàlla. ki nga xamante ni. daf lay xoolee sa bopp. ngir jëmmi yàlla. boppam ngir jëmmi yàlla. ndaxte doomu aadama saa yuy ànd ak yow. su xoolee boppam ci yow rek seenub ànd mën naa yàgg. dëgg la waaye bu fekkente ni dafay xool boppam te du xool boppam ci yow. kon seenub ànd dafay séparé rek. ñaar ñoo xamante ni dañuy ànd maanaam te duñ waxante dëgg. waaw ñaar ñooñu moom yàlla taxul ñuy ànd. dëgg la seytaane képp a tax ñuy ànd te tàqalikoo moo gën ci ànd boobu. macha allah waaw jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokku internet yi loolu moo doon waxtaan wi xanaa di leen jox nag di daje incha allah ak yeneen i waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf.